jëf mbokki téléspectateurs yi nuyu waat nañu leen ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér nuyu mbooleem kilifa yi diine ci réew mi ziyaare leen dellusiwaat ak yéen ci seen plateau bi di guddi safar nuyu kilifa télévision bi tàmbalee ko ci jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay ñaanal ko yàlla wér ak gudd fan sun borom mottalil ko yéenam ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mun na sala liggéeyal Serigne bi yàlla na ko ci yàlla defal ndam yu kawe ñoo ngi nuyu waat téléspectateurs yi ñuy topp saa su nekk waxtu bu jotee ñu jàkkaarloo ak yéen ci télévision bi ngeen tàmm di seetaan saa su nekk ñu di ko def nag di ko àndandoo ak borom xam-xam yi nekk ci kër gi macha allah muy jataay yu am solo te kawe tey ji nag ñu ngi tànn kenn koo xam ne nii xam ngeen ne muy koor muy màggal muy altine yi nga xam ne ni moom ngeen baaxoo jàkkaarloo ak moom fii ci télévision bi ci émission bu mag bi lee di Fawzeyni muy Serigne Abdoulaye Diop Bichri di borom xam-xam boo xam ne ni waxtu wuñ ko dalalee ci jataay bi nit ñi jàng ci sëriñ bi waaye itam nag dégg ci déggin wu yees woo xam ne ni dana leen dolli ak cofeel ci sëriñ bi ñu am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo moom tey jii ci altine ji ndokkeel ko ci weer wu mag yi waaye du ci wét xam ngeen ne mi ngi ciy feggoo ak Serigne Cheikh Ndiaye Akassa ñu di ko nuyu baax di ko ziyaare moom it di am mbégte ci jàkkaarloo ak moom ci émission bii di guddi safar di koo xam ne moom it ku jàmbaar la ci xaside yi di ci bay waar yi nga xam ne ci wet gi mu ko ci féetee ñu di ko siyaara baax di am mbégte ci jàkkaarloo moom buñ ci toftalee techniciens yi ñu baaxoo ànd liggéey bi ñu nekk ci régie ba muy sëñ Youssou Soxna Ndey Ndiaye sëñ Pape Omar sëñ Mouhamed ñu ndokkeel leen ñoom itam ci altine ji ni may def mooy bàyyi sëñ Abdoulaye mu nuyoo ginnaaw bu ma ko ndokkeele ndax xam ngeen ne démb ci jotaay bu am solo boobu muy sorti bu mag boobu xam ne def na ko ak suñu wëlëree sëñ Pape Thioune waxtaane fa xam-xam bu kawe boo xam ne dafa dëggal rek li ñu doon wax fii ci guddi ne sëriñ bi moom xëccoowuñ ko kenn maanaam ñun daal bi mu wootee ñun la yàlla dogal ñoo am wërsëgu wuy si sëriñ Touba ñun la yàlla taw féexale du sunu judd du sunu jom waaye yàlla moo ñu taw féexale ñu wuy si sëriñ bi yenn saa yi nga dégg ci ñu xaw a ñàkk xorma waxin yoo xam ne dafay mel ni waaye ñëpp a mën a tontonte ñëpp a mën a wax loo waxin ñu delloo la ko te buñ la ko delloo sa kër mën ngaa bañ a génnaat waaye sëriñ bi bindiwu nu noonu daf ne falaxel mu laa bi kasrate riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya ñun foofu rek lañ ta yem ci sëriñ bi duñ tontu kenn ndax sunu sëriñ bi laxat sabaxtu la wax waaw sëñ Tuubaa moo wax loolu moom yàlla ko jiital ci yëpp moo tax jiitu na laajatu numéro 2 la ñuy wax kan moo ci topp waaye 1 bi moom sëriñ bi jël na ko sëñ Ibrahima maa ngi lay nuyu de ziare bàyyi la nga nuyoo ak bokk yi shahidtu bi anna allaha la rabba ghayruhu wa anna aba zahrahi minhu rasulu wa anna xadimal Mustafa baadahu alayhi rida wal xaq fiihi aqul wabnu zuka wal awliyaa kawaakibun wa madat sanaahu maa araawu ufuulu lahu qadamun taalu ala al-ghurri kullihim wa miqdaaruhu fawqa al-jamiici jaliilu famaa lil xadiimil barri min aadi aadamin ilal yawmi fi kullil kiraami masiilu maa la ko wax bi tafdilihi sarix wala taxsa munkiran falil munkirina la yaqumu dalilu salaatu allazi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal xabsa wa safar mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. Serigne Hamidou Diop nu ngi am mbégte di la delloo nuyoo. ñu ngi lay ziare si Ablaye. di la bége. wallaay fii la di la safoo. fii la paix. di la ñaanal. wallaay fii la paix Diop. ci taxawaay bi. ndeysaan ak bëgg gi sëriñ bi. alhamdulilah ak kennal ko. alhamdulilah sans complexe. alhamdulilah ak défendre yoon wi. macha allah ak sëriñ bi jaral la ak xam fi mu la jëlee fi mu la yóbbu. ndeysaan nga delloo lépp sëriñ bi. ndeysaan jërëjëf yàlla la sëriñ bi gën a sagal. amiin Diop amiin te gërëm la biir ak biti. amiin tañ bokk. ngi am mbégte lool ci guddik safar wuy si la. wallaay ndeysaan. di beral nuyoo sunu soppe. waaw sunu xarit nit ku baax ku mën a jàng. Serigne Cheikh di Serigne Cheikh Ndiaye Akassa. ndeysaan. bàyyi ko ba Géejawaay. ndeysaan ànd ak sëñ Mouhamed Sey mu baax mële. ndeysaan ku ne miin ko ci jataayu sëñ Xaadim Gay jànkatu xasida. ndeysaan. ànd ak sunu soppe bu baax bële. ndeysaan. ñu ñëw teew. ndeysaan. Serigne Pape Maysa. ñu dikk wéttali jataay bi. ndeysaan. di jiital ci kàddu yi nag. ñaanal sëriñ Muntaqa. mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. di ko ñaanal sunu buntu ci sëriñ bi. di sëriñ Hamzatu Mbàkke mu sëriñ Suaybu. waaye di beral nuyoo jëwrin sëriñ Ahmadou Mbàkke yu fay. ci liggéey bu rafet bi mu sax di ko defal sëriñ Touba. ndax kër gii bu ko ubbee. lenn rek la ci bëgg. 24 heures sur 24 ñu naan sëñ Touba amul morom. kese loolu rek ay sedd xol. kese kon yàlla na ko yàlla teral. biir ak biti te yàggal taxawaayam. amiin dolli ko kàttan ak wér dolli ko ay ndam. amiin nu ngi nuyu ñi ñuy topp ñëpp. moo xam ñu nekk ci réew mi la moo xam ñun fare ci biti réew lañ.
nu ngi ndokkeel ñëpp ci weer wi nga xam ni sëriñ bi rek a génnoon dama laa wax léegi ni doy na sëkk rek waaw benn naaru mauritanien dafa woy wu pànk waaw dañuy jarul polémique jarul coow jarul wax ju bari jarul nettali ju bari jarul werante waaw nu ne ko lu xew mu ni sëñ Tuubaa boo koy tagg te bëgg tagg wi jote waaw fa mu war a jot te saf-sàpp te kenn du ko mën a dindi doy na nga ni rek xar baaxam yépp rëy na te yaatu waaye bi ci gën a yéeme mooy war ci gaal gi wan ginnaaw sa réew ak say mbokk kenn jàppalu la ko dut yàlla nga dem diir bu yàgg gisunu la del si waat ci sa réew indi woo léget indi ngën gi melo te dara sikkul ci yow sa tawhiid di gën a dëgër loolu doy na miracle sëñ doy na sëkk dëgg la xawaarituhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin baadama rakibal bahra war ci gaal gii moom del si waat dem dikk sëñ Bàmba rek a ko mas a def du koy am ñaare wallaahi lu ne mën nañ ci wut ñaar waaye sëñ Tuubaa moo dem ci géej gi del si du ci am ñaar kon nag fi mu ne talunu polémique ndax bis dafa dëgmal mooy sunu lépp déedéet dëgg la de bisu tanzim bi rek yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm amiin amiin sëñ Hamidou nu ngi lay siyaar di la bégge di la safoo jërëjëf Diop jërëjëf sëñ Ablaye ñu ndokkeel ko bu baax moom it ci weer wi ku ne xam na ne bu dul ci télévision bi itam fi kulli yawmin mi ngi fekk mbokki taalibe yi ci àll bi fuñ mën a nekk daan na ñoom weer wi ba màggal gi jeex loolu nag da cee sax ci fukki weer ak ñaar yi sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu bàyyi la nga ubbil ñu xasida bala ñoo dugg ci waxtaan wi ak sëñ Ablaye Diop Bichri ginnaaw bi ñu amee mbégte ci nga jàkkaarloo ak sa jëmm bismillahi mina shaytaani rajiim wa inni usahbika wa sallata mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun barke Serigne Mbacke Madina barke Serigne Mbacke Madina barke Serigne Mbacke Madina barke Serigne Mbacke Madina suñu liggéeyal maam borom Touba suñu liggéeyal maam borom Touba barke Serigne Touba wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahir rahmanir rahim ihsana ilahi bil munajihati wa abadan akhna yadi anati dalal ulama wal awliya man la yasalu khuti wa awliya khasidati faqat khasidati faqat khasidati faqat khasidati faqat khasaid al kiram ولتخوض أبدا خير المراب هديتي مخجلة كل ملك كان المناسب وأقصى ملك ما تواجه نصر الله لي بلا إله إلا الله ما تواجه نصر الله لي بلا إله إلا الله وثقت برب العرش سيدي جود ولا في مع المصطفى ولا ولي مخلين صفي وثقت مع المختار بلا وقت على الإسلام من بختم الإخوة وقان بسوا ولي كان بالمنى ولي قال إخلاصا بختم سخوي ولا تخدما في امتداء محمدا عليه الصلاة الله ما سال لنغوي ولا تخدما في امتداء وسيلتي عليه السلام الله مونسا فسوي وانا كل سلم وسخين ورتبة عن المصطفى في قلنا سولوي وجن وصول واصل وصل سخاب بمغنى نعلا ونسوي وسيمون هو خاب وسيل وسيلة إلى خير ربي سيلو ختم الخوي وفي الكريم واحد
وقطعتا بخيل سوانا ما لسوجر برخوي وليا نبي للبرايا رسول من بخيل سوانا سا خصاص وسطوي بلاد ربي ومقفى وخصبه ومن خبي والله للقلب الغافي وسقت باق سر تبن لوبي خدم لخالق خلقي بمسوسة روم ردا من كل دخلت له لا صار مع القلب خوام يمرو إلى إرضاح أنسخ من أبي خائدا لهم سرورا ما تنتق ما تمترا بطل عليني سخب النفا بهم إلى أخي لقد كل من ليس يبرا أبا الله إلى كونه سيدا بهم وقد والكبار والكل جسوا وسودون على الأرض مساوي من لجا وكل سجاء روح صح سيدور سوا وسود ما تيسد لهم ستجان يبغى جبان يبكي ويبقى تجاره أيا قادم المختار لا تنسى لا تنسى لا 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 تنسى لا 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 تنسى فمن يمسح فالمطمة المخطئ أيا خادم المختار لا تنتسق به أيا خادم المختار لا تنتسق به فمن يمسح فالمطمة المخطئ أبو بكر صديق سوسة والوفاء رفيق النبي المصطفى خاران بو موسى الفاروق سرواه نادر بنت سيد المصطفى يوسف في سمندا ما فانسنا يا لو نور سما نور لو نور سما نور نخمن مبابيو ابو سوي مختار وخيم نامي عليون على فقيرة نخمن مجرى أسقبا رسول الله أسقبا رسول الله أسقبا رسول الله إني خدمه مخيبا لكم في الآخر ولا يغلو نغاني حب الله نعم المؤمن هني ميلي هم ترى ولا قبنا نبس لقابا لما لا وضع خديما عندك كلا تلسنو نفس بنا المين الحق مادان لفرد على خلق ونوم الديدن نويت دواما نويت دواما سكري وسكري خادما لخير الورى دخلت محمد ubbi bi am na solo lool wax dëgg yàlla nga ubbil ñu seddu xoxum daal di dem nag ci buntu bu mag bii di wa innaka la ala xuluqin azim nga tàmbalee ko muy muxaddamatul amdaax ñoo mbégte lool ci njàng mi ku la déglu rek déglu sunu wala réew sunu xarit bi seen yàq sa sàmb yal na yàlla sàmm ko dañuy àndandoo ak waares yi ci waxtaan wi sëñ Abdoulaye Diop Bichri war a def ñoo ngi waxtaane tey tawxiid gi Sëriñ Tuubaa jëfandikoo bi nga xamee ne nattu yu ñëw na ba mu war a liggéey li borom diggante bu nekk waroon na faa mën a taxaw def la nit di wax njàmbat waaye mu jëfandikoo tawxiid jooju bala mu waxanteeg suñu borom nga xam ne loola la ñu sëñante musul geestu musul mujj na sax mu ne samay jàmbat sax dama ko mujj soppi ak cant wax na fële ne boo suñu borom ba ma la ñaanee nga may ma dama lay sant su ma la ñaanee mayoo ma damay sant damay muñ ba noppi nag sant la gërëm la ci xañ gi ma xañ waaye manata faridan wa sabr loolu nag lañ la sëñ Abdoulaye Diop war a waxtaane tey waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def ci waxtaan bu am solo ci la taxoon sëriñ bi jóg diggam ak boromam te da caa yegg ne kuy jëflanteeg yàlla sax day aju nga xamoo meloom ñu àndandoo teewlu élément bi rek sëñ Abdoulaye tàmbali waxtaan bi. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bëgg nag nu waxtaan ci ay fànn ndax ci la sunu njariñ ne ji ci jëkk moo di kana yàlla dafa fa portaleem wan kenn nattable wuti ni mu wone noona rek la mel alam tara anna allaha
ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamati inna allaha bi kulli shay'in alim. yàlla dafa ne moom de xam na li ci biir asamaan xam na ci biir suuf nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel fu ñeent ne moo leen juróomeel fu juróom ne moo leen juróom benneel fu mbooloo ne mu nga ci seen biir te lépp lu ñu jëf mi ngi koy téye te dana leen ko jotti leer bu bis penc ba ndax dara ump ko kon kooku melaw yàlla kenn nattaliwu ne noonu la mel kuy jëflanteeg yàlla nag dafay soxla nga xamu melam. Sëriñ Tuubaa itam li gëm ak yàlla li mu jëflanteeg yàlla dafay lu wér ngir ba mu xamee ne nii la yàlla mel nii la yàlla toll nii la yàlla y defee ba noppi yàlla teg ci ne yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun isa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna xeet wu ne am na digg mu war a nekk ci kaw suuf boo xam ne bii saa du ca dolli saa du ca wàññi ba ko loolu leeree mu daal di ba lépp fab léppam jëmee ko ci yàlla ak yonent bi bañuwul dara lu leen ñetteel ci moom wal tasbitan bu bëgg fii fu aji foofu ba xayral xalq fii tamaadi ñaan yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom yàlla saxal ak cofeelam ci moom rasulullahi daal ne dana boroomam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund at mu ca génn ni ca limba te dootu del si weer yi nga war a dund weer wu ci dem na te dootu dellu si bis yi nga war a dund bis bu ci dem na te dootu dellu si saa yi nga war a dund saa su ci dem na te dootu dellu si te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara boo demee doo fa fekk lenn mu daal di xam nag yitteem jëpp demee ko ci jant bu fenk bu ne buy dem muy jëflante jant ba ci li yàlla digle ak li yàlla bëgg ak li yàlla santaane ba jant ba siir sars buy dem yóbbaaleel ko mu wëlbatiwu weer wu ne muy defante yow ci noonu at mu ne muy defante yow ci noonu saa su ne muy defante yow ci noonu guddi gu ne noonu lay defante yàlla mboolem ñi nga xam ne fekk woon nañ fi ab jotaayam wóor na leen ne nelawuy guddi ginnaaw boobu fi bàyyi ko la ko nit tal waaye amu fi woon ndax saa su ne ñu ngi dukk di woote naa nee na nangam jóg leen wuyu barab sàngam ñëw leen def barab sàngam guddeem du neen bëccëgam du neen subaam du neen ngoonam du neen ci wenn waxtu ci li yàlla digle ak li yàlla bëgg ku koy def loolu nag ba mu jëfalante yàlla noonu nag yàlla moom ni mu day mënisu ko misaal kenn waaye moom du ñu ndam lu tuuru mënu ko ndax daraam xëyul fenn bi ko yàlla fayee nag fay gi tuuru na tuuru gi nag li ci génn ci àddina mooy li tuuru ci ndab li nda li tax ndee suudu ndab li dara jógu ci tuuru googu mu tuuru la boo saaroo moo nu bëgg a màndal ñun ñëpp nag ba kenn ku ci nekk defee ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci dara ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amin sax amu ko yàlla rek la jàkkaarloo lan di wax ak yàlla di ko diis boppam di jaarale yonent bi seen diggante ba yàlla defal ko li mu ko defal nag bu mu nu nax yaatu gi mu yaatu ba kenn ci nun ku ne mbir mi wisaaroo ci sa wet ba nga defee ni seqoo ko kenn tem baa ngoog tem bi da leer na naa ñi moom bu mu ñu nax da doon surchargé bis yi ak weer yi ci jëfal suñu borom sëñ Ablaye ku musta wéet ba xalaat jenn wéetal ju dul yàlla boromam ci jamono ju neex wala muy ci jamono ju metti moo tax bi mu bindee xuqa am na mag mu ko ne yow sa bopp rek ngay wax
ndax kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati loolu ay ñooñam rek la wallaay ndeysaan waaye moom tolloon na foo xam ne su jàmbatoon sax ñu ne loolu normal na waaye lii mu wax ne te kuy jëflanteeg yàlla day aju na nga xamu melom mooy melow sun borom kat mooy la sëñ Moussa Ka wax ne te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga mu ñanam ba aw ca tànki mbër ya yaakaar naa ñu ngi ko waxtaane démb ne Yaxya nattoom ba dootu am ci Sénégal noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ba ñaari ŋaal muy bëgg a wax yàlla yabal jibrilu ne ko bu ne exe rek dootu doon marsoolu loolu kon suñu borom yàgg naa jëfandikoo jëflanteeg ñoom waaye kii nag sëñ Ablaye yi li ko dalee Ndar Conakry Garambasam ba ni mu yeggee Maayoon ba ni mu dellusiwaatee ba ni mu demee ci àllub Sarsaara bi ba ni mu jibisiwaatee waxtu wu nekk li mu ko doon wër mooy ay xeeti nattu muy wettili ko tawxiidam ji jërëjëf sëñ Hamidoun may ma sant sëriñ Cheikh Ndiaye akasa ci njàng mu neex mi mu ubbee ak fi mu nu dugal tey ci saana illaahi muy xasida goog sëñ Tuubaa yàlla may na ko ci ku ko jàng benn yoon ci laab ak sell da nga ci jot yaa bay ku xeex mboolem xeex yi yanant bi xeexal islaam nga bokk ci muy mboolem xasabaatu rasul di nga ci bokk mu jàng ko ubbee ko waaye teg ca wa innaka la ala xuluqin azim sëñ bi tëgg ko ci muqaddamatul amdaax woy ci yanant bi loo xam ni góor musu koo woy waaw yàlla na yàlla fay mu ngi siyaara bu baax biñ fiy ñëw yére bu rafet bii nu sol waaw ku ñuy wax soxna Mariane Mendy ndindi kër galas mu sëriñ Jéeli mu sëriñ Fàllu xam nga mbub mi 10 mètres yi 300 000 francs la ni nga koy gis nii ndeysaan moom la jël jox ma ko hëddiya ca sëriñ Seex Ñas mu baax mi Fadel Couture ñaw ko yàlla na yàlla barkelal ko ndeysaan te képp ku bëgg tissu yu rafet wala bëgg a waaj ba foo taxaw nu xool la na nga ko fekk fële ca Sicap Karak ca fa ñuy wax ndindi kër galas ñu ngi siyaare suñu jigéen soxna Mariane Mendy mu sëñ Fall maa ngi nuyu sëñ Fallu Dieng mu ngi lay nuyu bi may ñëw fii sëñ Fallu Dieng ca New York la nekk ndeysaan di ku baax ku bëgg émission bi di ko topp ndeysaan di ku bëgg Sëriñ Tuubaa di ko dund ndeysaan bi may ñëw këram laa nekk mu teral ma ba ndeysaan xamatuma fu ma jaar ndeysaan xam naa soxnaam di soxna Fatma Cubbu Njaay waaw di sëtu sëñ Babacar Njaay Cargaan na ma jéggal ndax njaayeen la ndeysaan di ziyaar itam soxnaam soxna su tedd sa di soxna xaar jenn ndeysaan ak njaboot ga yëpp ca kër Masaar ndeysaan moom New York lañu fasante kóllëre mu bëgg ma rek ndeysaan waaw boole ma ci boppam waaw tubaarkàlla maa ngi nuyu waa kër ga yëpp ñu ngi topp jotaay bi ndeysaan sëriñ Hamidoun da ngay laaj ci tawxiidu sëñ Tuubaa waaw muy wéetal gi mu wéetal yàlla boroomam defe naa lii nga nuyoo sëñ Abdul Ahad jàmbaari lislaam indil nu ko waaw leer na nañ wax na fii ni bi sëriñ bi yëgee te xam ni yàlla foo ci yemale yaa ci yemale sa bopp yàlla amul fuñ koy yemale yàlla fépp la nekk te bu dee benn ngeen te am dogu ak tawxiid yàlla ñaareel leen bu dee ñaar ngeen mu ñetteel leen bu dee ñett ngeen mu ñeenteel leen loolu la ko fi waxe waaw wax na tamit ni bi sëñ bi yëgee ni lu xas ba raw jeex na bis bu dem na dootul delsi guddi gu dem na dootul delsi ba mu xamee loolu la fexe ba jox yitteem jépp yàlla ba bis bu ñëw waxtu wu jot mu chargé ko ba mu fees ak bëgg yàlla ak topp ko ak wéetal ko mu mës koo wéttali ko ba fa mu nekkoon di wéet la muy metti ak jafe-jafe yi mës ta jaawale dara ak boroomam yàlla rek la mës a wéetal yàlla rek la mës a nekkal te mësu koo booleeg dara moo tax tey bi ko yàlla fayee nag ba yëf yi yaatu ku ne yaa ngi funki jàpp ni dara nga ca te fekk doo ca dara moom rek a ko liggéeyi woon jàmm rek la ñu indil ak teraanga waaye coono bi sëñ Tuubaa rek moo ko togg wallaahi dëgg la sëriñ Mbay Jaxate dani dañoo war a booloo naan ko jaajëf ca kaw li kaw jëfaaleel na mboolem jaam ñi fopp seeni coono jël dëgg la de waaw sëñ bi jaam ñi ñëpp la jëfaaleel dëgg la de fexe nag ba coono yi ñu waroon a jànkonteel moom mu yenu ko moom dong tawhiid boobu nekkut lu mu gonte lu mu xëyee la waaw nekkul lu mu gonte sëñ Tuubaa na ngay xoole njaal béenam ba niñ koy noppe gisee di ko indiwaat Tuubaa mu tëdd si tëraayam bële ñu koy fekk mësuta boole dara ak borom dëgg la tawhiidam jooju
doo wax ni daa am ñeent fukki at ba àgg juróom fukki at door koo dolli waaw fi mu teg yàlla. ndax xaaloo lu yar kan ja moo mës a topp sëñ bi rek dara lenn mësuta soppeeku ci moom du discours am du jàpp ga mu jàpp yàlla la bàyyi ba jamono gën a sori mu koy door a yokk déedéet. waaw dégg waaw sëñ Moussa Ka dani deful zaayiram sànge baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam boroom zaayir ak baatin la lii tax ñu topp ko daal di wax ni te dëddoom ga ak maandoom nga bijjaaw ba yokku ko xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ni daa dem ba bijjaaw nuy si ko mu door a yokk ay jéegoom ci yàlla. waaw sëriñ bi nag ña ko xamoon ca Mbàkke Bawol ak ña ko xamoon ca Mbàkke Kajoor waaw ak ña ko xamoon ca Daaru Salaam ak ñi ko xam ci Touba ak bi mu jógee ci tukki bi ña ko xam ca Gabon ak bi mu ñëwee Mauritanie ak bi mu nekkee Jolof ak bi mu nekkee Njaaréem ba bi muy ñëw Touba benn melo bi la yor ci borom. mennum sëriñ bi rek lañ gis. mennum sëñ bi rek nga xam ne yaa ngi koy junj tawxiid jooju bi mu amee fanweeri at def na ci lu benn góoru yàlla mës ta def ndax fanweeri at ñu ne la dañoo bëgg sa wéejur fi mu nekkoon ñu waxal la ak buur bi ba mu tegaat la fa nga koy atteel mu jural la teraanga jural la xéewal nga mën a am ak jur mën a am ay tool mën a am koppar ndax boo nekkee xaadim di ko atteel ci diineem dalay teg fi mu tegoon sa wéejur Maam Mor Anta Sali te mate nga ko sëkk keroog ba ko tafsir ma ndumbe maar sill waxee mi jullee Maam Mor Anta Sali la mbooloo may bari keroog la tontu lu ñëpp xam ni moo wuuteeg ñëpp ci tawxiid waaw ndax la mu wax mooy jërëjëf yàlla na la yàlla fay yiiw te fegal la lor yow mii sama kóllëre wéejur ñëw taxawu ko jullee ko ba nu jébbal ko boroomam li nga ma wax it xam naa ne danga maa yéene teraangay àdduna rek maa ngi la ciy sant waaye man Sëriñ Tuubaa rus naa yaras naa jomb naa wan ginnaaw ñu ñëw ci kër gi di sàkku si xam-xam ak diine ma wan leen ginnaaw ñu dégg ma ca këru buur ya may wut luñ ma jariñe ci àdduna man Sëriñ Tuubaa rus naa tàllal sama loxo ci beneen buur bu tudd yàlla sama borom mi ma sàkk man Sëriñ Tuubaa xam naa ni kuy dund di nga am yitte am loo bëgg di nga am it loo ragal bëgg ku la ko fegal waaye du ma teggi ki ma sàkk te moom aras ci mu war maa fegal sama njàqare wala mu war maa jox sama aajo ma teggi koy dem ci koo xam ne ab jaamam la ni man di yaakaar ci moom lu ma jariñ loolu ci moom lañu ko njëkk a dégge ba fanweeri at la 1882 keroog ba mu ko waxee mbooloo mi séddali ko ñaar ñenn ñi ni est-ce que sëriñ bi amul problème mu xel ndax lii ko nuy si ku ne di njëkkante pour am ko moom mu wan ko ginnaaw est-ce que lii du problème mu xel mu ko dikkal ñenn ñi ni déedéet daf noo gën a ragal yàlla te gën koo wéetal doyloo yàlla waaw mu defar ñaari xasaayid benn xasiida ba mooy xaaloo safihun li sarfi anhumu basari neñ man Sëñ Tuubaa damaa dof ngir li may xool fi ñu xoolut kon moom yàlla la mës a xool beneen ba mooy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taawus jawaïsa tourni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi déggal loolu wax nañ ma yow Sëriñ Tuubaa tee ngaa jëm ci buntu wuuri àdduna yi boo demee am li nga bëgg mu ni man ma tontu leen fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi man doyloo naa yàlla yàlla doy na wa lastu arju wala aqsha si waa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini man Sëñ Tuubaa duma ragal déedéet man Sëñ Tuubaa duma yaakaar kudul yàlla sama boroom ndax yàllaa ma mën a musal yàllaa ma mën a jariñ ana ufawidu ahwaali liman ajazu ana haali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yab'usuni hubbul xutaami ila jiwaari man dóoruhum rawdu sayatini in kuntu za hazanin aw kuntu za watarin daawtu za la ayni qabla ra'i wa siini man Sëriñ Tuubaa du ma jël sama mbir di ko jox ab jaam bàyyi yàlla mi sàkk jaam boobu sàkk ma man Sëriñ Tuubaa du ma wékku ci ab jaam ngir lu ma jariñ bàyyi yàlla mi moom aras mu teg ma bët may xool keneen ku dut moom man Sëñ Tuubaa su ma amee njàqare
wala ma am aajo bu ma bëgg mu faju rus naa di ko wax ab jaam te yàlla mi ma sàkk ne fi damay tàllal sama loxo yàlla mu jariñ ma daal di wax nag ca suuf woy wa nee na man Sëñ Tuubaa bu fekkee lii may doxe ak ndof la ci man wala da ngeen a jàppe ne gàcce lay doon ci man kon alhamdulilah gàcce googu bis pénc du ma fa gàcceel li ngeen jàppee gàcce li ngeen jàppe gàcce ak ndof ci man bu dee ndof la baax na bu yombal xiyaamee du ma am gàcce ko in kaana aybiya zuhdun fi hutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuhzini bu fekkee sikk la ci man wala ayib ngir wan ginnaaw jaam ñëpp doyloo yàlla mooy sama sikk alhamdulilah bis penc yàlla du ma gàcceel kon ndax loolu du sikk kon kooku noonu la mës di doxee ca ba muy nekk ca déqale ba ñu dencee wéejuram ca la commencé am 10 discours sëñ Xaamiduun bu ñu fàtte ni Sëñ Tuubaa moo bind ni an nafu te loolu mu ngi ko bindee Ndar waaw ba mu seetee maam As Kamara waaw ci mu am lu mu ko waroon a jox waaw te xaar bi bëgg a yàgg Sëñ Tuubaa jox ko bayit yooyu di ko wan ni ko man kat damaa ñëwoon ngir kóllëre ñëwoon ngir Cheikh Abdul Xaadir Jilaan lu ma tegtal nga war ma koo jox dama yor ko waaye bu naree metti nag ma dellu ndax man ci yàlla lay xaar mu jox ci la bindee woon an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani ni an nafu wa durru min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi ni an nafu wa durru min al jabbaari laysa min al abraari wal fujjaari nee na njariñ ak lor nu ni waaw mu ne ñaari yooyu di bàyyi koo ci kutut yàlla sama borom an nafu njariñ wa durru ak lor laysa déet ñoom ñaar ñuy nekk minal biidaan di jóge ci nit ñu weex ñi déedéet nit ñu weex ñu yoruñu ko nit ñu ñuul ñu yoruñu ko ku ko yor mu ne yàlla sunu borom azza wa jalla waaw mi sàkk jaam ñi moo ko yor dellu ni an nafu wa durru minal jabbaari njariñ ak lor mu ngi jóge ci yàlla mi not lépp di ko seetantal moo ko yor waaye nekkul ci ay kàccoor ak ñu baax dellu ni an nafu wa durru minal wahaabi njariñ ak lor mu ngi ci yàlla mi aji joxe di maye lu ko neex waaye nekkul ci say soppe wala say noon ni nag lastu axaafu durra xalqin baadama fa wattu amriya ila rabbi sama man Sëñ Tuubaa du ma jël sama mbir di ko joyal ci benn jaam di ragal mu lor ma ginnaaw bi ma jëlee sama mbir joyal ko ci ki moom asamaan yi te not ko muy yàlla sama borom ki not asamaan sàkk ay jaamam ma jox ko sama mbir nu may génnewaat ci moom di ko wékk ci koo xam ne ab jaam la buy jeexal di jeex ngir di ragal benn loram ragaluma lor buy jóge ci jaam kooku mooy Sëñ Tuubaa waaw boo xoolee ci Rumna waaw am na ñeenti bayit yu mu wax lu xaw a mel nii nga wax waaw daf ko ne lakka sana warida lakka sana warida yow yàlla ñeel na la aw tagg ñeel na la tam ngërëm yow lay gërëm wa shukru fii abadin yow tam ñeel na la sama cant ba faw nag yaa xayra rabbin murabbin yow mi nga xam ne yaay ngën gi buur di gën gi boroom buy ngën gi koy yar sab jaam xat yu raqiini yow mi nga xam ne yaa ma nooyalal yëkkati ma yéege ma ba ma àgg ci yow asku ilayka alladi kon nag maa ngi lay jàmbat li nga xam ne yow yàlla maa ngi lay jàmbat fil xalbi munkatimun loo xam dafa nëbbu ci sama xol bu dee lu ma naqari la yow laa koy jàmbat kamil muraadi bi tamlikin wa talxiini kon nag yow yàlla maa ngi lay ñaan sama bëgg-bëgg ak sama yaakaar na nga ko matal ba mu mat te nga yenkewal ma ko yéwénal ma ko nooyalal ma ko jox ma wajjih ilayya allazi mu ni nag yow yàlla na nga jubale ci man bis ni ki tey arju bila kulafin lépp loo xam ne lu ma yaakaaroon ci yow la nga def ko nag sans condition wa kuffa anniya fujjaarantolaa xiini te maa ngi lay ñaan nga fegal ma mboolem noonu yeeg kàccoor yi nga xam ñooy war a dajeeg man antal xadiiru lazi li tax ma la koy ñaan yaay aji dogal ji nga xam lu la neex nga dogal ko heure ba mu la neexeek nam la neexeek sa kàttan laa shay'a yu'jizuhu te li tax ma la koy ñaan amul benn mbir bu la mën a lompañloo wala mu mën laa tëleloo yow sama borom farud bi qahrika kon nag maa ngi lay ñaan not gi nga not sa jaam ñëpp sàkk leen notal ma ci kulla dahaqiini képp koo xam daf maa nar a jommal
nag ma ko notal. liirut bi xëxërika. maa ngi lay ñaan yow yàlla nga wommatal ma te notal ma ci sa not gi nga not. man xat sallasu samadan. ñoo may notal tubaab bi nga xam ni seen réer a tax ñu def yàlla ñett naan au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit xat sallasu mooy ñu doon def yàlla ñett di góotal soxna ak doom. summan wa bukk man. ñoom ñi nga xam ne nag li tax ñuy bokkaale yàlla di ko def ñett summan wa bukk man dañoo tëx lu silmaxa ci réalité yi moo tax ñuy bokkaale. waawum yan kal majaaniini. ñoom sax dañoo mujj gumba ba mel ni ay dof. majaaniin mooy jam majnuun. waaw ñoom mooy ay dof lañu rek waaw dañoo mujj gumba ba dof. waaw wa ji illa yële si arju bi laa kulafin. waaw kon nag yow yàlla. kon moom arju moom. man la may yaakaar. wëjji na nga jubale ëllëg yi lépp loo xam ne arju loolu laa yaakaar ci yow. loolu na nga ko jubale illa ci man sëñ Tuuba. parce que dafa xam ni ki yor yëf yi. waaw kookaa mat a jubóol. boo jubóog yàlla lépp jàppandi ci yow. sëñ Bay Jaxate dani sàkkul ñu xam la fa péyib yàlla xam gu rafet. foo siiwee fenn fu dul péyam ba faj ci la lëf. dëgg la. amaana ngay gis ku mboolem réewi yàlla yi xam. te soo ko tuddee fa péyib yàlla mus kaso faf. amaana ngay gis ku mboolem nit ñi réeri mbiram. te boo ko tuddee fa péyib yàlla saf ñafa saf. ñu nag ku saf boroomam. ku muy soof ak ku muy safayam ngir saf na sàpp mbiram diisit te dootu woyof. kon ndeke yëf yi mooy fexe am yàlla. boo ko amee lépp wuy si la. moo tax sëriñ bi fi mu teg yàlla mbindeef tegu ko fa. sëñ Muntaxa dina koy wax sëñ bi ñeewul kenn du ab yanantu nag du malaaka ci topp yàlla. ñeewu ci ku yàlla bind. foofa mu teg yàlla ak wéetal ko moo tax xamul jamono ji metti na xamul jamono ji ndeex na xamul jamono ji mu ngi ci mbokkam yi xamul jamono ji daa wéet ci terrain neutre. déedéet. xam nga tukki génn ci sa kër bàyyi fi juróom-ñett ci say leer sëñ Tuubaa bi muy tukki juróom-ñetti doomam la wan ginnaaw. juróom-ñetti doom juróom-ñett lu tumurànk ci ak njabootam. ci njabootam. sa njaboot goo xam ne ki ci mag jigéen la am fukki at ak juróom-ñaar muy soxna Fatima soxna Fat Ja moo mag ci ay doomam booba am fukki at ak juróom-ñaar ki ci féete ndaw mooy Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke borom guy mbind am ñeenti at mu wan ginnaaw njaboot googu yëpp sóobu ci géej gi ngir yàlla. waaw ni xarajtu yawma sabti saamine asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. xarajtu yawma sabti saamine asar li xidmatil muxtaari afdalil basar. génn naa man sëñ Tuubaa. waaw ci bisu gaawu fukki fan ak juróom-ñett. ci sama dëkk ci sama suuf ci samay mbokk ci samay taalibe ci samay soppe. jëm ci fu wéet ku ma daan dégg mësuma faa dem. war faa wéetale yàlla sama borom. te fi nu yóbbu woon sëriñ Tuubaa kun fa mës a yóbbu sa tawhiid jeex. waaw tawhiid ngay laaj. waaw moom tawhiidam dafa gën a yokk bi mu demee foofu. sëñ Musaa Ka dani amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari xat yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow sëriñ Tuubaa. loolu dëgg la lii mooy li wér. waaw kuñ fa yóbbu woon ku dul sëñ Tuubaa yaa ngi xool yow noo ñibbisee buñ la weddiloo nga weddi buñ la maajloo nga maaj buñ la sabeetaloo islam sax nga saboote. buñ la bootloo nga boot. buñ la bootloo nga boot mu ni man d'accord naa lépp. maa la wax loolu de. waaye daal l'islam dinaa ko tungoom yëkkati ko ba ñëpp di ko séen. génn wan ginnaaw njabootam ñu wéetal ay këram. xusuur ya xallat wal ahlu an nii tafaraqat li matxi lazi anhul madi u xasiiru xasiir ak asiiru. xusuur ya samay jénd mooy samay kër. xallat wéet nañu. xusuur ya xallat wal ahlu an nii tafaraqat sama njaboot sama ñoñ tàqali ko nañoo man yootuma gis maam Cheikh Rafal lu dul damaa jël si waat ci dëkk bi. maam Cerno mi ma bëggoon muy sama rak soree naag Cerno. maam Cheikh Anta mi ma njëkk a seexal muy sama rak soree naag moom. sëñ ma ndumbe nekkitul sama wet di ma defal dara maa ngi jëm ci géej gi. war naa ginnaaw juróom-ñetti doom yi ma yàlla njëkk a wërsëgal. war naa ginnaaw suuf si ma miin muy Sénégal. te sëñ Touba mënoo wax sax fi mu nekkoon dafa nekk climat boo xam ne climat humide la. xam nga climat humide mooy foo xam ne day taw fa mel ni ay Gabon Brésil wala Côte d'Ivoire. waaye fi sëñ Touba nekk climat sahélien moo ko wër fépp day tàng di bawol mu génn ci boobu bi amu miin muy environnement. waaw war a dem ci foo xam ne pluviométrie bi muy taw bi dana dem a dem ba taw 10 mois sur 12. war a dem ci àll boo xam ne ba 2026 sëñ Hamidou ñun ñii fi toog koo fa sànni mu tiit.
koo fa sànni mu woo ay mbokkam ni tiit naa ba fii jamono toll moom ñu sànni ko fa 1895 li ko wër lépp di géej li ko wër lépp di ay ndogment li ko wër lépp di ay garab li ko wër lépp di jaww ju miinul woon làkk ba nurul kook ñoom mu wéet ci biir maa yomba wër ko mu naan najawtu bi xifzillaahi min satwatil ida wali raadahum turan wali karamal janba axaaseni yal xannaanu min kaydi man qala wa saara ka naadil xili lii baxru maa yomba mu ni foofa ma nekkoon najawtu min fitanil aadaay is qasadooni déggal najawtu mucc naa min fitanil aadaay ci fitna yi samay noon is qasadooni bañ ma jubloo rek bëgg maa lor ca laa mucc ci seen fexe yépp bil madaafihi turan wa sakaakiin ma mucc tam ci seen ngànnaay ya kano ya ak seen jaas ya ak paaka ya xam nga sakaakiin waaw ay paaka sax dañ ko doon jëmale Sëñ Tuubaa am na ko fekk foofu ci géej gi waxambaane la ne ko yaay Ahmadu Bamba sëñ bi ni jàkk di ko xool mu ne ko moytu ma man sama maama aayoon ci ñi ñuy wax ay wàllu yi ñoom ñëpp moo leen sànk ñu fi mas a jaar moytu ma sëñ Tuubaa jël ci daaw wiccax ko ni ko yawit moytu ma du ma sa maam dégg nga doo sa maam te du ma ña sa maam daan rey moytu ma mu tuxu dem yàlla ko jiital te Xaadim tudd ko Ahmadul Xaadim jiitu na Adama ki doom jiitu gaa yi xarnu bi yàlla ko jiital te Xaadim tudd ko Ahmadul Xaadim jiitu na Adama ki doom jiitu gaa yi xarnu bi ma ne su la misaal yaay géej gi war waa Sénégal deesu la jàll genn gaal deesu la jàll genn gaal wuy deesu la jàll genn gaal deesu la jàll genn gaal Seydou Sey toole xarnu bi doxal góor jaay jiitu na ñëpp àll bu mel noonu nga nekk seen biir def ci juróom ñaari at xanaa war naa jaaxal nit ñi Sëñ Tuubaa ku ko doon toggal li muy xewlu xanaa war naa jaaxal nit ñi fu muy jële li muy naan xanaa war naa jaaxal nit ñi yére yi muy sol nag xalima ji mu doon binde nag ku koy téel ay bagage dégg nga mu tontuñu nee na libaasi sharabi ma taami bi jaahihi atat nii bila kasbin la dal baxri bil basti dégg nga tontu na ko la dal baxri bil bast loolu la wax libaas yi sama yére taami li ma doon xéewloo di ko jëfandikoo muy lekk maa sharabi ak li ma doon naan bi jaahihi ci daraja yanant ba may liggéeyal atat nii loolu lépp doon boole seen bopp di paketew di ma fekk si atat nii fan la ma ko daan defee la dal baxri ba ma nekkee ci géeju maa yomb bilaa kas bin ci loo xam duma ko fàggul sama bopp nag kon yàllaa ma ta àndal bil basti mu koy tàllal di ma ko jox ca maa yomba Sëñ Tuubaa mu def fa 7 ans te taggi maa yomba yi li ci gën a yéeme danga naan bu fekkoon Sëñ Tuubaa nit la bu fekkoon Sëñ Tuubaa il est ordinaire comme nit ñi waru faa mën a tagg yu neex yi mu fa taggee ndax pression bi lay wër ak stress bi kon bu doon nit a day tiit wala mu jànnaxe waaye taggam ya ca maa yombaa gën a rafet sax gën a neex mu wéttali ko atiit ak raqib mooy ñaari malaaka yi laka shukru minni laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidi atidun raqibun fii jazirati maa yomba yàlla ñeel na la sama cant ñeel na la sama ngërëm te bi may def lii di la wéetal ci biir géej gi booba ñaari seere am naa leen yu wóor muy atiid ak raqib ñoo nekk samay wagg xam nañ la ma liggéey ca maa yomba góor a liggéeyi ko fa jaalibatul maraaxi bi fa la ko bindee waaw xasida gi jaaxal ñëpp ba fi na jamono toll jaalibatul maraaxi bi fii aajilin ka aajilin li raaxi bi Sëñ Tuubaa ko bindee maa yomba foofa la waroon gën a amee pression waaye fa la liggéey xasida googu def ko muy 201 tur yi yenant bi am mu julli ci yëpp ci géej gi la ko bindee géej googu yi la nekk jàmbatul nee na benn yoon laa mës a xalaat pour wan la tawxiidam damaa toog ba mu yàgg bërëb bi xaw maa sàppi ndax yàggaay bi mu mel lu ma jàmbate sama xol
sunu boroom mel ni ku ma ciy teg ay daan nga jàmbat bi ci xol rek nga xam waxuma ko sama làmmiñ sama xol a ko jàmbat maa ngi bëgg a yàgg fii sama dëkk ba wéetal na ma rek yàlla sama ay xorondom yoo xam ne mat nañuy junni ci sama yaram ñu may mat mu gaaw wëlbati xalimaam moom sëñ Tuubaa soppi ko ni nasaxtu bi sukri shikaayatan fala asko lahu durri fa durri afala dégg nga li mu wax nasaxtu nasaxal naa jeexal naa lu may jeexal mu ni shikaayatan jàmbat ma waroon a jàmbat ca maa yomba far naa ko jeexal bi sukri ci ak cant la ma doon jàmbat ci sama xol effacé naa ko ak cant ci sama borom fala asko lahu durri dootuma jàmbat yàlla mbukk dara ba naa ko sama bopp ba ma ko defee nag fa durri afala lépp luy sama coono jeex lépp luy sama lor abal na xoolal tawxiidam joojoo tax bi mu ko àndosee yanu ko nee na dem naa ba coono yi jeex jihaad bi jeex léegi ku dul man sëñ Tuubaa xaj jàng lay mbaw man nag li ma fi dese mooy bénéfice di fayee ko rek jihaadiyan qada wa bay'i rabiha wali siwaayu kullu kalbin nabaha nee na sama jihaad jeex na takk ndax dama koo muñ léegi li ma deseeg sunu borom mu may fay rek may jël nee na nag ku dul man sëñ Tuubaa xaj yaa ngi lay mbaw loola ci géej gi la ko liggéey ak tawxiidam moo tax sëñ Ibrahima Diop Almasari mu ngi koy wax ci bayit yi mu koy woy itinéraire dane ko yow génn nga ci Mbàkke Baari Jolof bisu samedi génn ci yoor yoor jóge fa jaari ji fu ñuy wax tund jeewal ba nga fa jógee ca nga dem fu ñuy wax kokki jóge fa yenn ju Luga bàyyi koo fa dem Ndar yëkkati islaam toroxal saytaane ki fen ca Ndar jóge foofee dëkkmal Dakar bi nga ñëwee fa nga dàq lépp luy caaxaan wéttali koo sa borom ni ko waaye tàbbi nag ci géej gi bi ngay dem yaa ngi wéet cundum waaye sa xol bi mësu ca génne tawxiid mësu cee génn mësoo jeng mësoo bokkaale dara ak yàlla xarajta min jolofin ni ko xarajta min jolofin lillaahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaasa kulla yadi ni ko xarajta fi sabti fi shahri rabii duhan bi jaysa sin wali jeewal jita laysa radi bi kokki xilta wa jita baadu Luga wa fii safinatil barri xat saafarta za sadadi ni ko laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi su martaxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakaara bi iznil moominil abadi su martaxalta bi iznillaahi munfaridan wal qalbu lam yusrik walam yahidi mu ngo xol bi mësuta bokkaale yàlla malgré coono yooyu li mu jànkonteel wan ginnaaw njabootam xol bi mësuta bokkaale yàlla déedéet ak dara xolam tawhiid mësu cee deñ da cee fees del jeex tàkk ci moom sëriñ bi fi mu teg yàlla te teg ci yàlla suñu borom nag doon ko boo gisee léegi moo xam ne mu ne yaa xayra rabbin murabbin qad yuraqiini waaw mooy terewul tarbiya gi mu ko doon def teggeeku déedéet rabbaytani ba'da it'aamin wa tarwiyatin mu ngo ak awaytani ba'da ma daqal fu adosan ba'da it'aamin is joxtu sa diyaana dégg nga li mu wax rabbaytani waaw ba'da it'aamin waaw yow yàlla yaa ma yar ginnaaw bi may yar nag yaa ma leyal yaa ma jox ma lekk ba suur wa tarwiyatin yaa ma tamit wëgg tarwiya mooy yaa ma jox ma naan ba màndi ci say leer an yow mi tarwiyatin is joxtu sa diyaana déggal xam nga yow mu tarwiya da nga ko jàng ca Màkka ba demee aji Màkka nga xam dafa am yow mu tarwiya am yow mu arafa bii dafa mel ni jamonoy tàndale la bii mel ni jamono ju leer la kon damaa jaaroon ci foo xam daa mel ni ku gëlëm waaye nga nàndal ma jox ma naan jox ma lekk ba suur woddu ma ci jamono joo xam ne maa ngi nekk ci jamonoy tarwiya ca nga ma woddu nàndal ma ba ma dox ba ma fàtte lépp lu nekkoon sama njàqare ak sama awaytani ba'dama daqal fu aado azan déggal fasar ma dan awaytani mooy fat nga ma yàlla koo fat mu fatu du fanaan biti yow yàlla kon fat nga ma ginnaaw boo xamee ni sama xol demoon na ba nga xam ne am na yu ko metti ngir coono buñ ma teg ci nga ma xëccee fat ma yóbbu ma fa la soob fasar ma dan li yaruddu jinnan wa insaana kon nag yow yàlla ba faaw tàggatal ma nit ñi tàggatal ma jinne yi lii tax tayinu ko lii tax Sëñ Tuubaa li ko gëm ci nit ñi li ñuy bari ñi ko gëm ci jinne yi ëpp bokkut ak rabbaytani rabbi fil a'daa'i muxtariban waaw yow yàlla
yar nga ma yëkkati ma yéege ma bi ma nekkee ci biir noon yi di tumuranke ci seen biir xataa rujuuxiya lil awtaani qad xaana. ba ma toog di ko muñ nag ba tey sama ñibbisi ci Tuuba tey sax مالك لك ما يختار من كبلا ما يختار من كبلا ما يختار من كبلا مكر ولا سلب هجومي سنا مالك يا ربي مالك يا ربي ما فخر من أكرما يا من سلم خجا سبانا ناجاك متجان لا تغايب تكفي وبصل أخميسانا أبرجاء لسي يغلي في أبد من أميك وكان أجومي سانا لخوات بالعام أجرا لن قتالوه في كل ما في كيمي من خدام سانا خليب قلوب الندى تران لمتتي في البر والبحر يا امتن لنا ناجاك متجيا مارام ناجاك متجيا مارام ناجاك متجيا مارام في أجل يا غرام ما كان جانا أنت المخيب لسي أبخي بي دنيا أخرى فخيب المولى مولانا تركت ما كان لي بالبرق متعين ما إنما لي يدين لنا فتاخ وخاب يا رساخ يا مالكي يا رساخ يا مالكي يا رساخ يا مالكي يا رساخ يا مالك يا رساخ يا مالكي لفتح وغبليا والسخني بكل ما ديخن أنسل عاجلا بالبس محمدا أطعم خيمة دين لا يركانا لدين لا يركانا لدين لا يركانا لدين لا يركانا لدين لا أركانا أركانا لدين لا أركانا أركانا لدين الله أركانا لدين الله لدين الله أركانا يسير جوخي لتوبا وخمني وخيني أصل ورا والتتب لسما أسكانا لك سما والأرادي والأواء بلا مسارك الله اسم سرخو بانا أجي وسلم بسم الله سنة محمد وطا بانا نبي رسول خير عبد وسيد نبي رسول خير عبد mooy ngeen gi jaam وسيد mooy sang خليل mooy xaritu bi yàlla حبيب mooy soppeem مسلم ku mel ni yenentu yàlla Muhammad ليس لنا mësuta feeñ te du feeñal نجي nee na kooku mooy kiy déyanteeg yàlla خريب moo jege yàlla ساكر fu mu toll du koy tudd وهو ساكر cantkat la جواد ku tabe la كريم ak a tedd بالمكارم dafa sàngoo بالمكارم jikko yu tedd yëpp يسنى loolu moo ko rafetloo نخير nee na ku set la تخير ku ragal yàlla سالون ku sóobu la te yiw بسرون nee na mooy yéwénal بصير لمن لله mooy yéwénal di joxe information bu neex ci képp ku nooy بصير لمن لله képp ku ko nangul daal boo ñëwee mu jox la mbégte بصير لمن لله mooy bégal ci képp koo xam ne بلا قسنو nangu na dëgg نبنا جيبون waaye nee na moom yanant bi سما سبون nee na ku civilisé la نسيرون nee na ku mën a dimbalee la لمن بالكفر ci képp koo xam ni وسرق يغلانو nee day xuppaate ci ku andi kéefër نزل بلا قس nee na dafay laabire dafay tabel nit koo xam ni dalay jox te du ànd ak di la ñax علم dafa bari xam-xam mën a jàngale سقول بلا من dafa tabe te du la wax maa la dimbali كلام لا
buy wax ji day nooy kalaaman yulayna buy wax day nooyal waxam kalaaman yulayna yenentu yàlla Muhammad najibun nee na moom yenentu bi mooy sangu jàmm ajibun ku yéeme la naasibun nee na mooy sang ci ñëpp wa naasibun nee na ku rafet askan la ku sóobu ci yàlla la wala amru naaxi mooy digle lu baax di tere lu bon wala amru naaxi mooy digal jaam ñi lu baax li si xayat na no nee na képp ku taxoo ak moom naqibun nee na moom yenentu bi mooy jël raqibun nee na mooy fuglukat bi musajibun moom la yàlla nangul musaxsibun nee na ku civilisé dara musrixun malaasin nee na ku bari wa bàkkaar maaxirun musinu mooy far bàkkaar ak képp nasibun asibun nee na moom yenentu bi ku civilisé la ku baax te yiw sataayam xadam borom may la ko yàlla jiital la wal naas wal misaan mooy nit ñëpp soo bëggee noppal sa woy nit mal makkanum nit ñëpp li ñu baaxle buñ ko tegee ci balance mu wat leen moom dong moom la yàlla dara nabila nee na mooy yenentu bi nga xam ni nabila sanan moo am mbir mu rëy rëy ci yàlla hasimun bayanul moom la yàlla màggal wal musaal musaal moom la yàlla tànn moom la yàlla sélectionné wal mu'minu nee na moom mooy ki nga xam ni mooy kii wéttali ko yàlla borom wutu qablal baraya xadin jalat nee na ak yenentoom sax feeñ na avant jaam ñi di am li gën a neex mooy maanaam sëñ Ablaye jërëjëf waxuma xam-xam bi waaye sëñ Cheikh mii jàmbaar la sëñ Ablaye ko woo ci plateau wallaay ndeysaan jàmbaar la am nga soppe ca rési ba ndax sëñ Pape Omar Diop wallaay maa ngi door a gis mu am soppe ci jàngkat waaw nee na ma kii moom ñu ngeen fendi ñëpp ñu jaar fii xëy na yenn saa yi ñu xëccoo leen waaye kii moom nañ ma ko bàyyi daa mën a jàng waaw nee na boo noppee dina la enregistré bëgg na itam boo amee sa clip nga jox ko incha allah waaw ndax xam naa ne moom da lay bëggee waaw loolu moom mi bu ngi ko door defee am man lañ ko defal waaw Pape Omar daal jaayante na ko waaw waaye sama soppe la waaw dëgg la sama xarit la dëgg la te taalibi sëñ Mbàkke Madina dëgg la dëgg te la moom yàllaa tax may wax ndeysaan nii mu mën a jànge ni la ci boole wut métier di liggéey dëgg la macha allah waaw commerçant bu mag la dëgg la boole ko ak liggéey boole ko ak mën a jàng dëgg la ba pare beewul réewul dëgg la ndax dafa xam li ko sëñ bi defal ci xasaay yi mu jox ko ak xam ak dëgg la kon nag yàlla na ko yàlla sàmm loolu sëñ Ablaye te nañ ko yaatal bu baax télé bi dafay war a saf ba saf waaw waaw loolu Pape Omar teg naa ko ci sa loxo waaw waaw ndax boo toogee borom xam-xam ndeysaan yu fees del nga xam ne seen xam-xam lépp Seex Xaadim la nga xam ne sëñ Tuubaa mooy xam-xam xam-xam mooy sëñ Tuubaa ndax sëñ bi mooy lislaam lislaam mooy sëñ Tuubaa noonu moom yëkkat sama kàddu sax si wax jëm bi ma war a sant ndax ma am mbégte bu baax a baax ci toog gi ma toog fii bokk Cheikh Abdoulaye Diop mu baax dëgg la ak sëñ Hamidou Diop dëgg la dëgg la sëñ Amadou Mbacké murid yëpp la bëgg yaa Cheikh Abdoulaye Diop alhamdulilah rabbil alamin ngir sa fas-fas ci Sëñ Tuubaa koo gis ak koo gisut ndeysaan ñoo ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy borom malaka ni dunya oxra samadu ndeysaan yàlla na la boole yëkkati amiin barke Sëñ Tuubaa aar bu ñu xëyee na ngeen am ngërëm Sëñ Tuubaa amiin amiin Njaay amiin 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 kii dafa def lu rëy dëgg la te dafa tax lu rëy la wax ci la dëkk waaw ndax ñu ne conseillé ma ko dëgg la lu baax bu ne wan na ma ko dëgg la ci wax ju baax ak jëf ju baax dëgg la pour rek ma réussir dëgg la su borom dogal na tey ji laa Moussa bokk yow émission dëgg la dëgg la waaye mi nga salaboo dëgg la mi ngi tëddee dëgg la mi ngi taxawee jëngam ju baax ji waaw ba ma ko wee ne ko xoolal ku la neex ndeysaan dana ma naawoo sëñ Cheikh Ndiaye lii nag yàgg naa koo bëgg ma ne ko am ne moom mën naa jàng te jàmbaar la ma ne ko yow koo ne mën naa jàng suñu borom dafa dogal waaw daanañ daje nag ci ay daa mën a jàng daje yu bare daa bare mën a jàng xam naa ne dafay war a gën a bari tànk lim lay wax nii ndeysaan sama xaw a diing ndeysaan ak xam li ma yor moo tax ñu tax tur bi tasaaroo ci dëgg la dëgg la waaye li mu ma defal waaw damaa dàqal ay milliards dëgg la ma yëg gi ndax lii maanaam waroon na am bu yàgg waaw yëg gi barke Cheikh Ahmadou Khadim dëgg la waaye nii mu ko defee am ngay soppe ci réseau ba de moo ma neex Paa Omar nee na sagal nga ma ndax mënoon naa laa woo nga jox ma ngaan ndax waaye da ngaa ñëw sagal waaw waaw Paa Omar nee na moo lay defal clip dëgg la Ndeye Ndiaye nee na moo koy produire jeex na tàkk xam nga ñoom dañoo xaw a doy waar ndax dañoo ànd ko doy waar ndeysaan Youssou moom tubaarkàlla noonu la ko yàlla bindee waaye ma ngi koy ziare moom daal na gën a yàq xam nga air bi ma njëkkee daa bokk cosaanu air yi waaw fii si Ablaye kii mu la indal du ndam waaye
fii ba suba. ba nga tàmbalee rek lañ mën a kii foo ko jëlee. jeex na façon air bi nekk ak sa tàmbalee jàng ba tey. wallaay façon air bu musa jàng gës boo karam naag yëpp. bi ne ma tëddee na ko ba pare am sama yëfi bopp. dëgg la waaye boo seetee ma gëm sëriñ bi. toog di ko xaar moo tax sax ma yéex a génn. dëgg la waaye moom bàyyiwuma ci dara. parce que yu bëri nangu ko wallaay waaye sama xol sëñ Mouhamed Thiam nee na faaw nga ñëw kenn du sëñ bi kon xam naa moom bu kii bi jàllee faaw nga ñëwaat na ñëwaat kon sëñ Mouhamed mu ngi noonu maa ngi koy nuyu bu baax di ko seere waaw sama naataanga sama xarit la sama mag la nit ku baax la Xaadim Gueye macha allah wallaay maa ngi koy door a xàmmee ak Issa yi wallaay moom mais moom ma njëkk a roy sama air yi ma créé yëpp sëñ ma Pape Maysa nekk jëmm ju baax bu may ñëw dana yow lay roy waaw moom lay roy macha allah bu may ñëwee dana ma gaaral sa oto ndeysaan ma taal sama oto jël si la ñu ànd otom la bu rafet kilim ko def lépp na ma gaaral sa oto ma ñëw indi ma ba Lampal dama mën a yóbbuwaat ndeysaan macha allah sama xarit jërëjëf amiin Ndiaye jërëjëf moo leen ko ni seetaan ak ñu ngi lay nuyu baax ndeysaan ñu ngi nuyu itam sëñ Mouhamadou Diop Gambien laa jëm si woon waaw Cheikh Mouhamadou Diop ndeysaan nga xam ni sëñ Moustapha Saliou da koo gërëm dafa yóbbuwaale ngërëm boole koog doomam ju baax ji nag muy sëñ Abdoul Ahad waaye nun nag muy sakk ci nun ñi dëkk Géejawaay ñëpp ndax man Géejawaay laa gën a yàgg ci dëkk kon nag foofaay sama barab ma gis liggéey ba mu fay def ca marché bu bees sëñ Hamidou ku mat a xaman ko Diop Gambien ndeysaan gis nga tissu yi waaw bu ko tegee bu fekkee marché bi dañuy jaaye lu mat fukk moom benn la koy jaaye ngir ñëpp mën a sol ndeysaan Diop Gambien ci moom laa gis ay muuma yu yàlla téye seen làmmeñ mu leen di dajale di leen takkal ay jabar ndeysaan di leen ngénteel di leen yóbbu ñu solo yóbbu leen màggal teral leen macha allah ci moom laa gis koo xam ne li muy dajale ci teraanga la muy bari da koy tuur ci màggalu sëñ Tuubaa gi ba mu jeex mu fàggulaat déwén macha allah ba pare am soxna su baax su ne ci wetam mi soxna Ami ndeysaan kon yàlla na ko yàlla sàmm amiin te dolli teraangaam bu yàggul dama ko seeti marché bu bees waaye gis nga bassin yi ma tegal bu ne par 30 mètres la ma ciy jox ndeysaan waxuma nag xaalis ba na mu toll waaye yàlla na ko yàlla teral ci barke sëñ Moustapha Sali ci barke sëñ Saliou dëgg la ñun ñii li nga wax ni ñooy defal ñun jànkatu xasida yëpp bëri kër nañu dal ma waaw wallaay dëggal lu am comme lépp ñi ay téeméer juñ leen may ñi ay millions ay nangam te du dakk duñu xottil mbubb duñ defal lu nekk suñu rakk dafa nekk Cheikh Anta ku baax fi laa jëm si woon ak sëñ Sakho professeur ñëpp dañ lay béggee bi ñu ñëw leen ma neen si Amadou ak sëñ Abdoulaye Diop nañu nuyu baax bu neex nañu taal télé bi ñu bokk di leen seetaan kon ñoo ngi koy nuyu baax bàyyi ñoo koy sant bu baax ak soxna Abi sama soppe ba ak Sakho ak Cheikh Anta ak ñoom ñëpp rek ñu leen ci ñaan tawfiq sëñ Touba di nuyu moo leen ko may gis ci télé bi rek mi ni waxtu wi tembe ma yéeg sama kàddu maa ngi lay nuyu di ñaan tawfiq sëñ Touba jërëjëf Ndiaye ñi ñuy topp ñëpp it ñoo ngi leen di béggee maa ngi nuyu sama benn wëlëre wu ñu wax sëñ Dame mécanicien BMW murid yi tegan maa dimbali ci sëñ Dame dafa mën a defar oto waaye sama oto bii daf ma ciy fontoo daal doy na kéemaan maa ngi ñaan ñu ñaanal ma ci sëñ Dame soppee ko defar sama oto bi waxtu wu ma ko indee sëñ Mos Ablaye jox ko dina fa def daanaka ñeenti fan damay wax ba sonn du jël téléphone Dame dimbali ma defaral ma sama oto bi murid yi nañ ma ñaanal sëñ Dame mu defaral ma sama oto dimbali nu waay Dame ci Sandaga Dame dimbali ma ci sama oto bi ngir yàlla maa ngi koy nuyu di ko ziyaare di nuyu waa Difonse yëpp ñu ngi leen di bëggee di ñaan sama borom sàmm leen tey ji nag noo ngi gërëm bu baax a baax bokk yi nga xam ne ñi ngi doon ànd ak ñun di ñu topp ci jataay bi xam naa li des ci waxtu yu bëriwul honorable député Pape Djibril Fall président nee na mi ngi lay nuyu mi ngi topp jataay bi sama soppe la waaw sama xarit la nee na mi ngi pare wéy juram ndeysaan sëñ Daouda Fall bëgg amul ci man sago wallaay dafa maa bëgg defe naa démb rek gis naa mooy envoyé message boo xam war naa koo lire sax tey ndeysaan démb ma naan sama soppe bi kat envoyé na ma message nga xam ni Pape Djibril ndeysaan ba ma fay dem di seeti ji sëñ Daouda booba mu ngi nekk xale di jàng ndeysaan waaye mu may wax ni ma kii moom na nga ci dolli ñaan rek ngir sëñ Saliou dëgg la waaw muy jàngi caajaaye ko ñëw waaye ndeysaan li ma la mën a waatal mooy murid sadix murid la waaw ku bëgg sëñ Touba boole ko dara moom booy waxtaan day pare boole ci jub dëgg la boole ci yaru bëgg réew mi am ci ambition na ko réew mi jàppal dëgg la di ñaanal baayam bu baax it mu yàgg fi te wér fekkee njariñ yëpp dëgg la nit ku baax la sëñ Daouda Fall dëgg la wallaay jërëjëf sëñ Ablaye sëñ Pape honorable maa ngi lay nuyu président nee nga nag di nga ñëw maa ngi lay xaar jenn couture ca Touba
ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare moom la ñu àndal tey ci ñaw yu murite yi mu di ci def yu yéeme. Kamal ak lay nuyu nag jaar naa fa bërki démb. sëñ Kamal mii ñawal sëñ Muntaxa. sëñ Kamal bërki démb rek yónnee na fi ay teraanga tey jii rek man maa demul. waaye guddi gu jot dafa war di ñëw ànd ak ñun ci restaurant Soxna Bali. ñu ngi koy bégee bu baax a baax sëñ Kamal. ñu ngi koy ziar waaw dafa war di dem de waaw tey de man maa tardé. Jenn Couture ca Touba ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax a baax. ma nga foofee ca gaar bu ndaw moom it gis nga tenue yi muy liggéey macha allah di ko def ak yéene ñu ngi koy ziar baax téléphone am di 77 122 71 70 122 71 70 mooy numéro téléphone am Jenn Couture ñu ngi koy nuyu bu baax di ko béggee di ko ziyaare bu baax di ko ñaanal yàlla moom itam sama borom sàmm ko sëñ Ablaye maa ngi béggee sëñ Gomaay Fay ak bokk yu bëree bëri sëñ Mor Dieng kenn du sëriñ bi mi ngi yónnee bataaxal di ma wax sama cofeel ci sëñ Ablaye soxna maam Marème Sarr soxna maam Jaara Thiam soxna maam Jaara Mbow ñu di ko béggee bu baax a baax di ko sant moom it ci taxawaayam di nuyu baax soxna Musli Silla fële ca Italie mi ngi ñuy topp ñu ngi koy ziare baax di ko ñaanal yàlla moom tamit sama borom sàmm ko sëñ Maxtaar ñu ngi lay béggee bu baax sëñ Maxtaar Guèye kon ni may def mooy sëñ Ablaye xam naa ñëw ci yow rek ngir ñu mën a tëj jataay bi ndax li nga fi waxtaan xam ngeen ne du benn yoon rek lay ñëw waaye nag altine yi moom insha allahu taala ak àllarba yi dana ko ñëw di àndandoog yéen waxtu wu mu ci féexee rek sëñ Ablaye dana ñëw te thème bi la ma bëgg mu yeggale ko ndax fi mu jaar sëriñ bërki dem dama la dégg ngay wax ci yonent yi leen sunu borom tudd ci alxuraan ba ñëw ci yonent yi alayhi salaatu salaam ci ñeenti yoon yi waaye bi nga ci ñëwee la nga ca tënk ci sëñ Touba moo tax ma ne leen sëñ Touba ñun concurrencé wuñ ko déedéet wujjale wuñ ko dóoruñ ko ci kaw kenn yëkkati wuñ kenn nit wàcce wuñ ko it yëkkati keneen sëñ Touba danoo doy ñu jàpp sëñ Touba bëgg ko gëm ko te kenn mënuñoo merloo ci sëriñ bi mukk ci àdduna la ngay wax bu dee tegoo ko ci xorma sa digganteeg sa bopp la ak sa borom gone gu juddoogul amagoo xam-xam maanaam am garaam bubu yu rafet xam nga garaam bubu tax na nit ñi jàpp ne ñëpp boromi xam-xam lañ mbax na yii di jóge Maroc nga xam ne moom la ñuy def kaala tax na ñu ñëpp jàpp ne nit ñi boromi xam-xam lañ loolu taxut am xam-xam leer gu ñuy jëfe la wallaay dëgg la xam-xam du lu ñuy tàppaa sante du lu ñuy dagg sante du lu ñuy sànnante ay xeer waaye lu ñuy jariñoo la du danga koy yor toog ci télé bëgg a yëkkati sa nit wala nga yor sa TikTok wala nga yor sa leneen bëgg a wàcce nit yëkkati keneen mënul ne sëñ Tuubaa jiitu na ma nga ca kanam te moom ñëwu fi ngir ko daf ne waaxarinaa yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma sëñ Tuubaa jàppul kii bàyyi kii moom dafa jàpp ne képp ko sosu ci yonent bi rek sëñ Tuubaa la war a tinul moo tax loolu la doon wax fa bassir dawil islaami bi aajilan wukun muniiran biyal islaama anta muniiru sëñ Tuubaa lu mu doon lu nekk lislaam rek a ko cay ñor lu lislaam génn sëñ Tuubaa génn na ca falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu wajtahidu fi taati rahmaani haysu takunuuna bila udwaani sëñ Tuubaa ci lii rek la nekk topp leen yàlla te bu leen noonu bu leen jamale bu leen fekkalante foori xeer sànni nag xamal xeer wa ngay sànni waaye am na doj boo xam bu ñu la ko dóoree dootoo waxati te day am yoo xam ne bu ñu ca yeggee nag jëflante geneen lay doon ba sunu borom sàkkaat àdduna bi waaw fexewaat ba démb ñëw fexewaat ba yëf yi reprendre nekkaat commencement mënatoo indi nawle sëñ Tuubaa dëgg la de waaw loolu moom ku ko mënul da ngay wax ba ne xëy rek jeex ñuy gën a gëm sëñ Bamba rek waaw loolu fàtt na waaw ku ko mënul jeex na ku mënta indi démb waaw mënatoo fexe ba indi nawle sëñ Tuubaa da ngay sonn rek waaw dañ lay joggi dem Tuubaa rek waaw dëgg la de dëgg la de te dafa am wax yoo xam ne sëñ Tuubaa da koo tontu bu yàgg ci Masaalikul Jinaan dëgg la dani wasiatul miidaani laa yuux fiiha ibaa u namlatin sulookan fiiha nee na yaatuwaayu lef mooy yoon wu rëy xorondom bi taxaw muy melentaan ni maa lànk duma ci jaar di saboote est-ce que day wàññi dara ci yaatuwaayu lef déedéet boo ci jaaree sax moom la ñuy joggi ñun faaliwun déedéet waaw te gis nga sëñ Ibrahima bu la yàlla nattoo ba nga dëkk ay ñaari télé ki benn télé yii waaw nga xam ne duñ nelaw ñu baal mu ñoom Moustapha Kane 24 heures sur 24 dañuy dox yow Ndeye Ndiaye ñaari télé fa la Moustapha Kane dëkk xam nga ñoom dañuy dox 24 heures sur 24 mbooloo mi bari ba nga yaakaar ne yow la nit ñi wuy si nee na da ngay tànt di wotel 18 safar billaay di nga ko réccu da nga ko réccu mos gis nga di nga xëy suba di bërëngu ci mbeddi Ndakaaru yi doo gis weñ wuy naaw jinne yi dañuy wuy ji mala yi wuy ji nit ñi wuy ji malayka yi wuy ji moom kay safar sax nga naan safar gépp sëñ Tuubaa jël na ko du wax sax ay 18 ak 17 sëñ Tuubaa safar gépp la ko yàlla koo xam nee na weer yi sax yàlla jox na ko ak weer yëpp la ko jox sëñ Ablaye dëgg
sëñ Ibrahima ma bàyyi la kon kàddu gi. jërëjëf kontaan nañ sëñ Hamidou. jërëjëf Diop. ñu ngi sant sama gaay yëpp. ndeysaan. di am mbégte lool nag ci jataay bi. ndeysaan. sëñ Cheikh jërëjëf yàlla guddal fan wi wéral cër yi te dolli tawféex sëñ Mouhamad jërëjëf kontaan nañu ñu ngi lay bége nii nga def rafet na lool gunge sëñ Cheikh ñëw ci jataay bi ak Pape Maysa yàlla fay leen yiw ci jéego yi nu ngi nuyu bu baax a baax waa Géejawaay gépp nag maa ngi nuyu itam sëñ Fallou Gaye sëñ Galas Gaye ku ne xam sama digg ak moom maa ngi nettali démb sax ànd bi ñu àndoon ci sëñ Saliou léeg-léeg mu ni ma bu ma la gisee nga naan maa ngi tukki damay ree rek xam ni gars yi xamuñu maa fekke wallaay ndeysaan gàmm gu jot noonu lay def di nuyu njaboot ga yëpp xam nga moom yaay may Fall mi ko jur day doomi Seex ma jale Fall ci Seex Sëñ Tuubaa waaw ñu ngi koy nuyu maa ngi nuyu Omar Mbaye waaw nga xam ni kenn la ci man ak sëñ Cheikh fu ma jëm rek ndeysaan mooy conduire yàlla na ko yàlla suturaal sagal ko dolli ko tawfeex moom njabootam gépp maa ngi nuyu sëñ Cheikh seen bayax ku ne xam na ne sama programme yëpp moo ko yore gaaw ak dibi yàlla na ko yàlla dolli tawfeex moom it dëgg la sëñ Mandiaye Ngom soldaaru sëñ Touba ku ne xam na ni mu demee ak man ca Géejawaay di kenn ci Touba ca kanam ci seen coordinateur ci Dakar moom it yàlla na ko yàlla dolli sutura amiin ñu ngi nuyu mbokk yi ni topp yëpp nag moo xam ñu nekk ci réew mi la moo xam ñu nekk biti réew lañ ndeysaan mbokk yi ni teral yëpp ñu ngi leen di sant ndeysaan yàlla leen yàlla fay ci teraanga yëpp ndeysaan maa ngi nuyu madame Sow ndeysaan soxna Nogoy Ka waaw sunu xaritu bopp oho ak borom këram Pape Mamadou Sow yàlla na yàlla sàmm ko sunu soxna mag Nogoy nuyu madame Sow waaw di ajaratu Nogoy Ka soxna Nogoy mu Ka baax mi wallaay moog waa Palme Beach yëpp ak ndeysaan Sénégal découverte touristique ndeysaan yàlla na leen yàlla dolli tawféex dolli leen xéewal ak sutura ndeysaan waaw ñu ngi nuyu mbokk yëpp di nuyu Alaaji Abdoulaye Dia wallaay bu Sénico xam nga fi ne nag màggal nuyoo na ndeysaan maa ngi leen di nuyu wallaay Serigne Boub CCBM wallaay waaw maa ngi nuyu tamit colonel Lamine Sarr bu Douane waaw ndeysaan sama soppe la waaw ñu ngi leen di waajal ñoom ñëpp ci màggal gi macha allah yàlla leen yàlla dolli tawféex amiin amiin dañu ami duñ kontaan nañ lool jërëjëf yàlla gën a dëgëral ñu ngi sant soxna Mariane Mbend ci mbum mi soxna Mariane mbum mi rafet na lool ajaratu Mariane Mbend yàlla ko yàlla sàmm te mottali ko moom tamit jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm macha allah woo dal nag sëñ Hamidou Diop Baye macha allah macha allah ko baaxoo defee rek yow mu nga fii ci Sicap Karak ndeysaan di jàmbaar lool ndeysaan waaw ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ndeysaan waaw di nuyu tam soxna Absa Kebe soxna Absa Kebe waaw dafa amoon yéene jox ma yére ci Tabaski gi waaw mu raw tey yi la may woo léegi ni ma tànnal basin boo bëgg ndeysaan ma ñaw ko def ko addiya sëñ Tuubaa ñu ngi koy sant bu baax nga ca Géejawaay moom ñu ngi koy sant ndeysaan Kamal moomu maa ngi koy sant sëñ Kamal Ñang waaw ndax moom ku ñuy wax sëñ Moustapha Diaw waaw murid Sadix dëkk ca Thiès waaw di jàmbaar waaw xam day gis rek gaa yi sëñ Tuubaa di leen teral waaw léeg-léeg moo fay joxe xaalis nii nañ ma ñawal waaw moo ma woo nag ni ma demal ca Kamal mu jox la mbubb maay fay ma dëgg la ma dem Kamal ni ma yow li nga liggéeyal sëñ Tuubaa damay joxe basam bari joxe sama basu joxe sama noonu lay def waaw noonu la def waaw yàlla na ko yàlla teral ak ku ñuy wax soxna Aram Ñang moom Dabaax Imo waaw day defar ay kër diggante Bambilor ak Mboro ay kër yu tege ci yoon titre foncier di ko joxe ci réew mi di ko jaay waaye keroog damaa dem di def fi émission saa neex nekk fa ak Joso mu jox leen kër man it mu jox ma ci addiya macha allah waaw fas koog man kóllëre muy ku baax a baax ndeysaan waaw ñu ngi koy sant bu baax di sant soxna Joojo Mbay ndeysaan ak ñoom ñëpp rek macha allah waa ñoom njagandul waa këram gi ñoom ñëpp macha allah macha allah sëñ Cheikh waaw dama waxaat benn kaddu dafa ba mu tuddee côté Mbambilor sama xel dafa dem si jàmbaar ju fa nekk si Idi Diop Idi Diop baax te naan ko Baye Fall mu jël fa pàkk Saragoros bu jël ay millions jox ma ko addiyee borom Touba nekk nit ku baax ñu nuy alaaji maa ngi ato bi ma yor moom moo ma ko jëndal di taalibe bépp sëñ Mbàkke Penda moom si Ablaat ñu nuy sëñ Mbàkke Penda bu baax di ñaan suñu borom guddal aw fanaam te yàgg ab taxawaay bi ñu nuyu nag sëñ Jibi Fall Jibril Fall sa pàkku Lambaay nekk ku sa soppee maa ngi koy nuyu bu baax muy sama xarit nekk nit ku baax teraanga ju ne mu defal ma ko ñu nuyu xalifa ba nga xam ne moo sama yaay ñoo bokk benn baay muy sëñ Modou Fall di xalifa Seex ma sayer maa ngi nuyu waa Seesu gépp ak la ko wër man Poufun laa dëkk Samidou man Poufun laa dëkk xam nga Poufun mooy fan Poufun mooy dëkk Youssou Ndour man Poufun laa dëkk maa ngi nuyu waa Poufun gépp nag di nuyu xalifa ba sëñ Abdou Ndiaye ndeysaan di ko ñaanal suñu borom guddal fanam di may suñ maas ak ñëpp
barke Sëñ Tuubaa jërëjëf nuyu waa Géejawaay ak ñëpp rek macha allah ak sama soxna su baax sa soxna lay faal ndeysaan maa ngi koy nuyu baax a baax jërëjëf ak sama waajur ak sëñ Jibiloo jànkatu xasida ak mboolem mbokki taaliba yëpp barke Sëñ Tuubaa jërëjëf Xaadim Gueye sama xarit sëñ Xaadim Gueye ca Kër Massar waaw maa ngi koy ziar bu baax macha allah waaw moom day ku bëgg émission bi da ko rate ndeysaan mu ngi yóbbante nuyoo ak Adja Kolle Sall madame Diop ci Géejawaay ak soxna Wara Mbeng ca Sac Mbaaw macha allah ñuy topp ci émission bi waaw macha allah jërëjëf sëñ Ablaye Diop Bichri jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye ñu ngi lay gërëm bu baax di sant ci teewaay bi sant sëñ Ablaye it ci woo gi mu la woo ngeen ngir ñu ànd ak ñun jotaay bi maa ngi nuyu baax soxna Mami Seck madame Diop bu monsieur le maire Ndiagne Diop xam nga dafay def safar samedi le 25 juillet depuis daawu jéeg ba léegi at mu nekk mu ñaan ñu ko ñu di ko àndandoo ak moom foofee ca Gorom 2 mu war a nekk gaaw le 25 juillet incha allahu taala ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax fas naa ko indi ànd ak Papa Kara ak sëñ Adama Ngom ak sëñ Moustapha Mbacke Gorom sëñ Moustapha Seck borom xam-xam nekk fii ci télévision bi moom it dafay def safar alxamis jeudi sëñ Moustapha Seck ndigal ca Yoff Apix 2 ci ginnaaw armée li rek mooy café gi alxamis mu war a commencé 18h incha allah bis ba nag xam nga sa Youssou Gueye la ko parrainé macha allah Youssou nga ci kurti kurti moom it incha allah jeudi lay doon 18h yaa koy waxtaan xam naa ne incha allah sëñ Moustapha ñu di ko nuyu baax di ko ndokkeel Asadul Xadim maa ngi lay béggee di la ziyaare bu baax a baax sëñ Seexuna Lam ak ñi ñu doon topp ñëpp ñu ngi leen di béggee soxna Sophie Gueye maa ngi koy ziyaare fële ca Virginia Richmond ci Virginia la nekk waaw mooy état mu ngoog waaw madame Thiam mu ngoog maa ngi koy ziyaare bu baax di ko ñaanal yàlla moom tamit mu ngoog madame Thiam ñu ngi koy ziyaare yàlla sama borom sàmm ko moom it mottalil ko yéenam ci liggéeyal sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi doon topp waxtu wi nuy wax ak yéen nuy waajal màggal gi def suñu yitte ci bis bi di ñaanal bu baax waa Promobile xam ngeen ne puce bi ëpp naa bañ a am ci màggal gi ndax dafa am ay xéewal yu mu àndal ci paasi màggal yi waaye itam ci xéewalu màggal gi yoo xam ne nii faw nga am puce bi rek mu dal la na ko ñëpp wut muy sunu puce bi di Promobile kuy dem Touba di nga soxla assurance loolu nag ASS rek nga mën a dem fi nga toog ci sa téléphone ngay woote ñu yónnee la sa assurance ci fi nga toog nga yor ko ci sa téléphone dem jërul ngay déplacé woote di dem ci agence yi loolu ci ASS rek nga ko mën a amee ñu ngi nuyu baax jëwriñ Alaaji Mbàkke yu liggéey bii nga xam ne nii moom la ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa jox mu fas ko yéenee liggéeyal Serigne Touba fas ko yéene àndandoo ak murid yëpp muy ahlul xidma loolu incha allahu taala ñu ngi ci woo murid yëpp fas ko yéene àndandoo ak ñoom muy pas-pas bu kawe boo xam ne ni fas na ci liggéeyal Serigne Touba liggéey boo xam ne ni bu kawe njort yàlla na ko yàlla defal man ak fekke ba mu yeggale ko ñu ngi nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp te doon ñu ziyaare ci réew mi ak bitim réew ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Alaaji Maguette Thiam Pape Maguette Thiam ñu ngi koy nuyu ca Nevada moom it di ko ziyaare di ziyaare sëñ Mbacke Diop ca Espagne moom it di ko ndokkeel soxna Ndeye Ndiaye madame Badiane ñu ngi lay nuyu di la ziyaare sëñ Pape Omar Diop sëñ Mohamed Thiam sëñ Youssou Gueye xarit bu ñuy wax Omar Tine waaw ca Pambal waaw seen wéejuru jigéen dafa wàcc liggéey ca Pambal waaw te day nit ku baax koo xam ne Genève la nekk ndeysaan waaw fi ne boo demee Suisse wala nga dem Espagne ndeysaan te daaga ju nekk lay def yaayam dafa wàcc liggéey dem lañu ko doon ñaanal fii ci Pambal ndeysaan waaw maa ngi leen di masaw moom ñoom sëñ Abdourahmane ak sëñ Góor ak waa kër ga yëpp taalibe sëñ Mandumbe Xabbaan lañu ndeysaan sëñ Abdourahmane mooy seen sëriñ ndeysaan ñu ngi koy masaw bu baax suñu soppe la ndeysaan jërëjëf sëñ Ablaye ñu di la bégg ñu di ko bégg bu baax moom itam sëñ Ablaye Diop Bichri sëñ Cheikh Ndiaye jërëjëf sëñ Youssou Gueye ñu ngi lay gërëm sëñ Mohamed Thiam di ñaanal baax sëñ Mamor Mbacke moom sëriñ Abibu moom sëriñ Mandumbe yàlla sàmm ko te guddal fanam mottali ko yéenam xam ngeen ne màggal gi moom benn bis rek la am nee na wootewu ma cant wootewu ma programme màggal laay woote ci kër gi incha allah ñu ngi ci woo mbokk yëpp foofee ci tali bu bees fas ko yéene àndandoo ak mbokk yi ak soppe yi na ci réew mi soxna maam Marème Sarr ñoom sëñ Dame Ngom sëñ Baaramu sëñ Abibu sëñ Mohamed ñëpp ñu ngi leen di nuyu sëñ Bamba Modou Xabaan ñu ngi leen di ziyaare bax di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bi sëñ Amadou Touré soxna Baali Mbacke moom si Abdou Wadoot ñu ngi koy ziyaare soxna Baali soxna Baali Abdou Wadoot ñu ngi koy ziyaare baax a baax sunu xarit kon suba ak jàmm incha allah même heure ci Touba TV ak guddi safar ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.